Baba dina way li ñu répété woon yëpp dinañ ko wax fii xaaral tuuti xam nga dafa am solo li mu def nii ñun mën naa la wax ñoom li ñu doon tey ñun ñoo leen ko def mais rare fois la ñuy delloowaat ascenseur li mu def nii dafa doy waar ma gërëm ñaar bébé baas ku ma tàccul bébé baas yàlla na yàlla tàcc nit ku baax la ñu noonu keneen ki mooy Bakar Seck day sonn ci yow nga yëg ko nga bañ ko yëg Bakar day sonn ci yow lii moom maa la ko wax waaye li neex yaa ko tey waay gis nga ni ma leen bëggee jour aca waay yaa ko tey waay président bu ñëw mosu ñoo sargal ministre waxi noppi député waxi noppi Sénégal kenn yëgu ñu waaye bu grève amee dëkk bi am tension animateurs yi ñooy dalal xel yi ñooy seral xol yi moom moo ñu njëkk a xalaat ñun li sàcc gën a bëgg li sàcc gën a bañ ñun moom lañ gën a bëgg mooy ku ñu yëg Pape Diop daf ñoo yëg yal na la yàlla teral yal na la yàlla sagal animateurs Sénégal yëpp seen xol seen la lu mus sa am amoon na fi le DJ chante ñoo ko woyoon ñu bëri ña ko bak sax yal na yàlla tër ci àjjana gën a kay waaye tey yaa ñu sigil yaa ñu sagal yal na la yàlla sagal sigil la suturaal sutur rek moo jar a ñaan ak jërëjëf jërëjëf lépp yéen la ku fàttali la far rek folleeku yéen rawatina la nouvelle génération Prince xam na li may wax bu baax grand après di nga yëg waaw parce que yow xale yi ci yow la ñuy rootee ngay nit ku baax set loxo nouvelle génération bi ngeen ñëw yàqu leen yoon wi teg ko fu wóor fu rafet kon rafet na ñu delloo lu tukkal te lii événement annuel lay doon lii ak bu jot dinañ ko def mën nañ dem sax ba def ko projet pourquoi pas ñu def ko benn single. animateurs yi dañu ma yónni
ni ma Padros waxal nu par ma voix maa ngi wax ak képp koy animateur ci Sénégal nee nañu soirée bi bëggatuñu ko Saraba c'est vrai que da nga choisir improviser soirée bi def ko Saraba soirée bi bëgguñu ko sax grand théâtre waaye xam nga fu ñu bëgg soirée bi arène nationale wala Léopold Sédar Senghor ñun ñoo ko engagé te ñoo koy matal xam nga guddi fans yi am na waaye guddi fans yi guddi animateur yi yow doo koy ab fi mës a def te loo woote ñu wisi na kontaan naa sama gars yi léegi nag ku ci nekk fi nga ne def fa lu la neex casser tout c'est moi qui paye